الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. مانجنو نيب دي زيارة نيب دي لندوكل di len ñaanal yalla di sakku ngeen ñaanal ñu yalla bu baax mu melni dañu jot ndigal ci ne dars yi ñaan amal inshallah ñu wéle ko muy darsu tafsirul qur'anul karim bi nga xamne ñu ngi ci sukkandiku ci téré cheikh ibrahim niass radiyallahu ta'ala anhu bi mu tuddé riyadut tafsir ñu sofal ñu ci benen téré muy nukhbatul fikr fi mustalahi ahli al-asar bi nga xamné da fay jëm ci walu ilmul hadith muy lu xam xam bu am solo bo xamné fardu kifaya la pour ñu xam ko inshallah ñu ngi saku ci ñepp ñaan ñu ñaan ñu yalla ñu mën ko tambali inshallah ci bismillahir rahmanir rahim man ko yegali ci alhamdullilah rabbil alamin qabla kulli shay dañi sant borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam salmal ci mom ak alom ak ay sahabam ñom ñep mbok yi bokku na ci ngeeneel li nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala may nañu ko ñun julit ñi moy mu wacce ci ñun yonent bobu nga xamne wacce nako ci ñun mu nek rahmatan muhdat nek yermande bo xamne dafa tuuru ci suñ kaw ñun ñep ngir lan ngir jubanti ñu rek waye ñew di deggal di leral li nga xamne mom la ko borom bi subhanahu wa ta'ala denk ci ay wax ak ci ay jëf motax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam dunduna dundu bu tey dundu bu rafet ngir tatbiq li nga xamne moy ahkamul islam yeb ci kanamu binde fi ndax ñu gis ko nim koy defé bu fi jugge ëlëk ñu mën ko défé nim ko daan défé ci ibadat yi ak muamalat yi ak jikko yi motax suñu borom subhanahu wa ta'ala roy lo ñu ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana kon ci jëfëm yoyu ak jëflantem yoyu ak jikko ji nga xamne mom la ko borom bi subhanahu wa ta'ala taggé ci lol la nekké suñu roy way nek roy way bi gëna téy pour ñu roy ko mom yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam misalal nañu sharia ci ay kaddu ak yëngu waye mu léral ko ci ay waxam ak jëfam ak taqriratam ak melom yaronte bi alayhi salatu wassalam suñ borom yonni ko ngir mu deggal al mu'jiza al kubra bi nga xamne moy al qur'an al karim al qur'an bi nga xamne daf fi dess giru dahru waye al qur'an bi nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala mu engagé wu ci wattu ko ci mbollem pexé wala mbollem njaxas wala mbollem manke bo xamne nit bëgn na ko ci def
mu wax ci téréem bi ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun suratul hijr. Ci biir loolu da ngay gis ne alquran moom nga xam ne moom mooy mu'jiza alislam alkhalida, day nekk marja, mooy delluwaay bi njëkk ci lislaam, waaye mooy balluwaayu mboolem ahkaam yeeg qawaaniini. Waaye tamit moo yen woon mboolem ahkaam yi nga xam ne moom lañ war a leeralee diine ji. Am na ci yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ci addu ci tënk, am na ci yoo xam ne daf ko leeral ba mu leer nañ, am na ci yoo xam ne daf ko tënk ci tënkin bu gën a rafet ci tënk yi. Moo tax nag mënta ñàkk ci xeet wi yàlla yónnee leen koo xam ne mooy taxaw, taxawaay bii nga xam ne tey yonente bi sal allahu alayhi wa sallam moo ko taxawal ngir leeral loolu nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala yónnee ngir mu leeral ñu ko. Borom bi subhanahu wa taala toggu ko ko muy jëf joo xam ne daf ko toggu, waaye muy teranga gu rëy koo xam ne jox na ko ko ba sax mu wax ci suratu naml ne wa anzalna ilayka dhikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim, wàcce nañ ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azikr muy alquran ngir nga leeralal nit ñi liñ wàcce ci ñoom. Kon yonentu bi alayhi salatu wassalam dafa daan jàng alquran mi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko wàccee jaarale ko ci ruuxul amin muy jibril, waaye muy leeral yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di leeral li yàlla namm ci umumiyatoom ak ci xusuusiyatoom, yi ñu booyal, yi ñu tënk, yi nga xam ne dafa ñëw mujmalan, yooyu yépp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di ko leeral. Ndax ñun ñëpp xam nañ ni fa awha ila abdihi ma awha, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko waxyu. Waaye wax na ci beneen laaya ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa, su fekkente ne moom du wax ci bànneexu bakkanam, lépp loo xam ne mu ngi koy wax rek waxyu la woo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko dee. Kon yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ñëw ngir leeral lii nga xam ne mooy téere borom bi subhanahu wa taala. Yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam tu jox nañu misaal wu rafet ci boppam, misaal woo xam ne mën nañ cee tënku ngir tëggal ni moom dafa ñëw ngir leeral lii nga xam ne mooy alquranul karim. Ci waxam ji mu wax ni ala inni utiitu alqurana wa mislahu maahu, ne kat man jox nañ ma alquran ak kemam ak lu mel ni moom. Borom xam-xam yi nag ba ñuy firi wax jooju dañ ne jox nañ ko lu mel ni alquran mooy waxyu bi nga xam ne moom la yàlla wàccee alquran di maana. Waaye yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam leeralee alquran googu ci ay lafz ak ay taalimaatam. Sahaba yi nag ridwanullahi alayhim lépp lu yonentu sallallahu alayhi wa sallam indi woon ci seen biir dañ ko daan wattu ci seen i dënn muy alquran. Waaye ñu di ko répété ci seen xol ak seen i làmmiñ, niki noonu mu des ci seen biir ba nga xam ni xam nañ alquran, xam firi alquran, wàccub alquran maanaam asbabu nuzul yeeg liñ ci nasax naasikh ak mansuux al ayatul mutashabihat, yooyu yépp sahabatul kiram teel koo xam ci jamono jooju nga xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen koy jàngalee comme ni ko borom bi subhanahu wa taala santaane. Mu feeñ ci seen biir nag ndax am na ci ñoo xam ne góorgóorlu woon nañ ba wattu alquran yépp,
amna ci ño xamné goor goor lu won nañ ba wattu ci as lef amna ci ño xamné goor goor lu won nañ ba am ci lu bari bari sahaba yi nak ni nga xamné non la borom bi subhanahu wa ta'ala watto terem bi jaarale ko ci lamine yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni nga xamné mo doon leral tere bi ñom ginnaw yaronte bi sallallahu alayhi wasallam non lañ gëmé ni ñom sahaba yi ne hadithu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moy firi waxu borom bi subhanahu wa ta'ala ñu dal ci xir bepp xir ngir wattu waxu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waye diko toxal ci ay jëfëm manam lim doon wax ñu diko wattu waye lim doon jëfé yi tamit ñu diko toxalé ci mom diko jëfé ndax ñom gëm nañ ni waxu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy li firi alquran moy li leral alquran karim kon motax suñu borom subhanahu wa ta'ala denkon ñu téréb yalla bi ak sunna yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam légui nak ñom ñooñu nga xamné ñi ngi toxalé ci ay kaddu yaronte sallallahu alayhi wa sallam di toxalé ci ay jëfu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam jëf yoy nga xamné dafa jokku direct ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñu diko jëlé ci ay siram ghazawatam yim defoon muamalatam ak nit ñi melokanam ci jëmmam ci jikkom niko yalla bindé lool lepp ñu toxal ko ci lan ngir nit ñi jëriño ko xamné lool moy sunna waye dem sax yaronte daan lekke nim daan nané nim daan solo ba sax ay soxnam comme ni tarikh netale rek lol lepp sahabatul kiram sonnon nañ ci lol ngir jil yi nga xamne ñom ñoy ñew ci ginnaw seen ginnaw mëna jëriñu ci ñëriñ li nga xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bayina ko fi ñom nak sahabatul kiram nekkon nañ ñu am ak cielant waye ak diqa ci li nga xamne moy toxal biñ doon toxale ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waye dan tak riwayati bi haythu la yashqu lahum ghubarun wa la yashqu fi dhakiratihim ba nga xamni lolu ñuy tak ci ay riwayat poussière du ko tilimal waye duñ ci jexi jaaxa ci sen mémoire yalla may len nak katta nak meuna wattu ñom amon na ci ñuy tuddé arrawi arruwat bok ruwat yoyu moy ñi nga xamné ño doon toxalé ci yoonentou bi sallallahu alayhi wa sallam walaw sax ak muñ gu yonentou sallallahu alayhi wasallam muñ dañ ko toxal ñew jangal ko jaamu yalla yi walaw haraka bum def ci ay loxom yu tedd wala sax mu gessu dox ba gessu lol yep bu ñuy netali dinañ ñu ko netali ngir lan ngir ñu mëna dundu yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ci deug deug ñu xam ci biir sahaba yoyu ridwanullahi alayhim ñenn ci ñoom ño xamne dem jangi ben hadith yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam jaral na len gattaay wala jaral na len tukki bu sori jabir ibn abdullah dem na fi sham ngir gessu manam def na fa wër wu mat seuk ngir deglu ji ben hadith rek niki non abu ayyub al ansari jëmna ci uqbat ibn amir diko laaj hadith kon da ngay gis ñi defon nañ seen yitte ci mbir mi nga xamne moy hadith ndax xam nañ ni hadith mo ñi firil waxu borom bi subhanahu wa ta'ala ginnaw nak asr sahabatul kiram asr tabi'ina yi ñew ñom ñoo nga xamne ño topon ci sahaba yi ci seen ñek ak seen teranga ak rafetal bi nga xamne ñu ko doon rafetal seen diine ñu jëlé ci sahaba yi riwayat yi commencé bari gor gorlu ak yitte bi nga xamne tabi'ina yi ñu koy def mu commencé yok
ci mbind mi ñuy bind alquranul karim lool nak mi gënona siiw ci jamono yi amir bi ñu tuddé amirul mu'minin umar ibn abdul aziz umar ibn abdul aziz amonna ay imam yo xamné ay muhaddisun lañ ci waxtu woow bokon na ci kuñu wax muhammad ibn muslim ibn shihab az-zuhri al imam az-zuhri biñu deg yalla mayon ko nak ngeenel lu reuy ci luñuy tuddé tadyunus sunna bind li nga xamné mo rot jogé ci yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam bañ dundé ci qarnu yoyu nak ba yek ñettelu qarnu as-saris al-hijri qarnu bobu nga xamné mom lañuy tuddé al-asr az-zahabi lit-tadwini moy qarnu bi nga asru bi nga xamné ci lañ daan gëna bind li jugé ci yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam ci qarnu bobu wala ci asru bobu la imam ahmad ibn hanbal bind musnadam bobu musnad imam ahmad ci la imam al-bukhari muhammad ibn isma'il bind sahiham bi ci la muslim ibn al-hajjaj bind sahiham ci la tirmizi abu daud nisa'i ibn majah ñom ñep talif sen téré yoy nga xamné ñoy té hadith nga xamné bokku na ci ñi gëna sukkandiku ngir jang hadith ginnaw ay at sharhay di bari ñeel ñaari ki yoyu ñaari téré yoy nga xamné moy bukhari ak muslim ak yenn mustakhrajat yi nga xamné ñu ngi koy def ci ñaari téré yoyu lool nak mo waral xam xam bi nga xamne moy xam xam biñ bëgg duggu bëgg ci jang def def ak njangat wala and sek mbokk yi ñu jang ko motax ñu ñew samp li nga xamne mom moy ay qawaid ay ponk yo xamne suñ ci sukkandiko rek du ku mu neex mu indi lu la neex waye mbir mi dañ koy tek ci yoon ci bir gorgorlu bobu ñu gorgorlu ba tek ay qawaid ak usul ngir ñongel waxu yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ musale waxu yoonte sallallahu alayhi wa sallama ci lepp lo xamne inhiraf bo xamne aji sanku moy ñew ngir def ko wala ki def yuhuma tay legi nak ba lolu amé ñu gor gorlu ci borom bi subhanahu wa ta'ala jappalé len ba ci ñu melni al imam abul hafiz al fadl ahmad ibn ali ibn hajar al asqalani xamné mi ngi genn aduna 835 ci gaday gi ñew yalla def mu nek imam ci fiqh ci hadith ci ulum al hadith ba pare deg ko lol yalla may ko ak lef gu yaato yaatu ci ilmu rijal wal ansab mu dadi dajale ben letteram bo xamne mu fi teunk ponk yi nga xamne moy ponki xam xam bobu ñuy tuddé ilmu al hadith ak mustalahu ilmu al hadith ci bir lol nak ci lañ gorgolu duut moko ñëk def waye gis nañ ni buñuy lim ci martaba mom lañuy jox ak daraja saniya ndax ram hormuzi mom moy ki ñu gëna ragné ci xam xam bok ginnaw ram hormuzi rek ibnu hajar al-asqalani bokku na ci téré yi gëna siiw moy al-muhaddis al-fasil bayn ar-ra'y wal-wa'i lir-ram hormuzi ginnaw gi nak téré bi ñuy bëgg jang mom mo ci teggu moy نخبه الفكر في مصطلح اهل الاثر لي تخ ني تان كو باي بي نديك تودو نا دانيو غيس ني في لا غنا تينكي كو كي تيري بالي ان شاء الله كون بوكي نان خام ني بوكي نان خام ني سوني بوروم سبحانه وتعالى بام ني يوم اليوم اكملت لكم دينكم باي جيخ يرند بي صلى الله عليه وسلم ني تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما كتاب الله وسنتي
ngi hadith bo nga xamne al abi hurayra radiyallahu anhu solo nako jere ko ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da ngay gis ni xam xam bi ñuy tuddé ilmul hadith bokku na ci xam xam yi gëna mag ci xam xamu sharia bokku na ci xam xam yi nga xamne ñoo ëpp ndëriñ ci xam xamu sharia yi luko waral moy xam xam bi nga xamne ci lañuy xamé waxu yunusu bi sallallahu alayhi wasallam ak yengom ak dalom ak mebetam ak ay taqriratam yeb ci xam xam bi lañ koy xamé yi sew yi nekkon ci dundab yunusu bi sallallahu alayhi wasallam lepp ci gor gor lu ci xam xam yi lañ koy xamé waye moy ñaarelu ponku wi nga xamne ginnaw alquran alkarim mom mo taxawal diine ci motax borom bi subhanahu wa ta'ala daf koy préparer ay goor yo xamne goor yu deggu len goor yu mandu len ay umana len ay udul len ñooñu nak taxaw ngir xidmal li nga xamne moy ilmul hadith ci bahs yu yaatu yi nga xamne ñu koy def dajale yi tasaro won leral sew sewi ba xam xam bobu dox tay ba yeksi suñu jamono muy lu muccu ayib ci bepp galankor sori mbollem liñu tuddé wad'u manam lo xamne dañ ko créé rek ngir sos ndax fannu bo dem rek diñ ko fekk ko xamne da fay sos ngir business wala ngir ngour wala ngir dara waye kep ku teunku ci qawaid yi nga xamne ulamaul hadith tek nañ ko yoy foko fekk ding ko xamne te ding ko meuna dajj waye fo ak way reer yi nga xamne dañu reer ba pare di jema reeralate di dugg ci ay wax yo xamne xamuñ ci dara lu melni di sos ay hadith yo xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxuko do lepp li mo lay may nga man ko ragne motax tere wi nga xamne inshallah ñu koy bëgg jang tere la bo xamne dinañ ci jëriñu bu baaxa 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 ci li nga xamne mom moy ñu koy tuddé moy ilmul hadith qabla kulli shay xamna tay ci muqaddima bi lañ yam dañuy def tarjama bu ndaw rek ci ki nga xamne mom moy ki talif tere bobu mi ngi tuddu ahmad di dom ci ali di dom ci muhammad al asqalani ciosana misra la mi ngi juddo misra yarofa nek na zilu qahira waye nekkon ki nga xamne huffaz yeb nangul nañ ko ak wattom ci hadith buñ tuddé ko al hafiz ibn hajar inshallah daraja bobu dina ñew bokku na ci mustalahat yi nga xamne ulama al hadith dañ koy tuddé dina ñew ci daraja bo nga xamne moy hafiz wala muhaddis mukhrij yoyu yep inshallah dina ñew ngir leral ben bu nek lu mu mom hafiz ibn hajar man dar galawon ci jamono ñu ko don dakantale abul fadl ke shihabuddin ñu gën ko xamé ci ibn hajar mi ngi juddo misr comme niñ ko waxé ci wéru sha'ban atum 73 700 ñet témèr ak juroom ñaar fukk ak ñet mi ngi genn ba mi juddo bayam ak
wayjuram bu jigen ñom ñep genn nañ aduna fekk mi ngi nek xalé mu daldi yaru ci ak ngirim borom bi subhanahu wa ta'ala wërsegal ko mu téla wattu alquranul karim jamono ji nga xamne mi ngi am juroom ñenti at mu may ko ci ngeeneelam ak ak yew ngeeneel lo yew te go xamne neewna ku ko amon ci jamono may ko ak gaaw ak mokal mu nekkon jang kat bu brillant waye borom bi subhanahu wa ta'ala may ko ma nga xamne mokkolon na téré yu gëna bari ci téré yi bokku na ci Mukhtasar ibn Hajib ak yeneen ak yeneen tukki na nak jëm Makka ngir lan ngir dem deggi li nga xamne moy hadith yunus bi sallallahu alayhi wasallam mu gor gor lu lol ci jokkok mag ni ak serign ci ci Hijaz ak Sham Nusra la siyama al hafiz al iraqi mu dem ci mom jang ci mom dine mu dem na ci ku ñu tuddé al balqini jang ci mom fiqh ibn al mulaqan jangal nako ak ñeen ñu dul ñom ñu dem ba defal ko ijaza ci muy jangale ak muy def ay ifta mi jangé lugha nak ci borom xam xamul wo bu mag bobu ñuy tuddé al faruz wala al fayruz abadi ginaaw gi jangena al qur'an al karim ci juroom ñaari fan yu wuté ba am ci ab dayom mu wëlbatiku dem di tasare hadith gor gor lol ci yeur hadith yi diko jang diko setantal waye ba mujju don ab talif kat ci walu wow mom ibn hajar al asqalani radiyallahu anhu ñi tudé al fudala ñu bari wacc nañ ci mom borom xam xam yu magi wacc nañ ci mom ngir jël ci ay bëbëm ci xam xam waye wëgg ci ténam xam xamam ba fessal limu talif nak ci téré tollu na ci témir ak juroom fukk té néwna léwna manam nga fekk ko xamné talif na ci fan wi nga xamné moy fan hadith lu tollu ni bokku na ci talifam yoyu téréem biñu tuddé al isaba fi ashabi sahaba fi asma'i sahaba bokku na ci at-tahzib wa taqrib at-tahzib nukhbatu al-fikr bi nga xamné ñu ko bëggi jang bind na yahwi waye tam sharhana ko بلوغ المرام من أدلة الأحكام الدرر الكامنة في أعيان المئة الثامنة أكيانا كيانا يوخمنا تالف نكو بيجي جنا رانيكو نك نيب خميكو كو موي فتح الباري بيغا خمنا موم لشرحا لي نخمنا موي صحيح البخاري كون لو رك ورنا دوي جي جنجو نبرم خم خم دون وي عندك لو ليب ku soufelon bopam la ku lewaton la ku munona muñ la jaamu ko tu yalla deug la won daan tax guddi daan wor lu bari waye xamoon nañ ko ci ak fegu ak joxe alalam ci yoon yalla waye ak di teral doom adamay borom bi subhanahu wa ta'ala mom nako ginaaw ju ligge bisub samedi juroom ñetti fan ci wéru zil hijja ci atum ñu ko wax dé sax atum 52800 juroom ñett fukki manam juroom ñett témer at ak juroom fukk ak ñaar ci gaday gi
yalla ñu yalla ko yalla gërëm yërëm ko ta tass ñu ci barkem ce mbokk yi mu melni nonu lañuy ubbé téré bi inshallah bu ñëwé benen yoon ñu wax ci fadlu ilmi alhadith wa sharafu ahlihi inshallah suñu dar ci bi di ñëw waye tam dinañ wax ci ilmu alhadith wa ba'du mustalahatihi inshallah ci dar ci bi di ñëw ñi ngi jéggelu nak ci dar ci bi waron na gëna gudd ni waye ñak temps bi la rek inshallah mu nekkon sen bok Muhammad al-Hassan Bay al-Mufakkir al-Sufi di suñu ñëlbé nak dar ci nukhbatul fikr fi mustalah ahli al-asar ñu defon muqaddima rek pour ubbé ci domaine bobu inshallah wassalamu alaykum wa rahmatullah.